incha allah. waaw yaay waaye nag léegi yaay naka nga gisee combat bu démb bi nag. combat bi day gis nañ ko yàgg na. yàgg na daanaka bi ñu gisee résultat bi dëgg presque jamono yi. moment sax yaay dafa yàkkamti xam naa ñun ñëpp loolu lañu dal moment dafa dugg ci lamb dafa mais nag il faut nga wax ci yaay il faut nga wax ci le moment laaj ba noppi ñu soog a dugg ci voilà yàgg na xam nga yenn saa yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko moo may won lu yàgg loo xam ne mën na toog 1 an jël bi ma ko gisee ne Yékini maa ngi koy nuyu di ko massaw te di ko ñaanal yàlla di ko encourage di ko ñaanal yàlla beneen bii ñëw yàlla may ko ndam insha allah yàlla may ko ndam def ko mu wér ba toog ba lekk njëriñ njabootam làmb moom noonu la faaw kenn daan wala kenn daanu mais day am at boo xam ne du nekk atu mbër day am at boo xam ne du nekk atu mbër depuis bi ñuy wax naan Yékini dafa war a bëre ak Bombardier moom laa gis daanu Yékini waaw lamb jaay noonu organisation bi macha allah booy bëre ko ci jom bëre ko ci fulla ak fayda mais yaay est-ce que xalaat ngeen yow loo gis rek muy làmb ak muy lépp rek loo gis rek yow da ko war a wax waaw xam nga bu fekkoonte ne étranger la non xam nga gisin yi rek la gisin yi lépp loo gis boo ko oyofalee mu oyof boo ko diisalee mu diis ndax tey jii dee moo gën a metti sa papa dee wala sa yaay dee duñ la ko nëbb dañ la koy wax ki daanu deewut mbër mi daanu deewul dafa daanu bu ëllëgee mën naa daanaat loolu dara nekku si nit ñi bu ñu ko ñaawal du lu ñaaw bu fekkonte ne loo bëgg mu am rek kon tey yow yaakaar naa yaay doon président wala nga nekk leneen lu ko ëpp mais yàlla moom mooy choisir moom mooy dogal moom damay nekk buur mbay nekk sama jaam yàlla mooy seet lu ko neex si jaamam mu def ko nekkul nit mooy décider c'est pas parce que ne Aba wax na rek li Aba wax loolu moo war a am force déedéet dafa fekk yàlla nam mu loolu mais nekkul ne dañ ko ñaawal bi Sénégal daal vraiment su ma sañoon ñu ñëpp ñu jàppoo. looy am est-ce que du am benn problème ak mbër yi nga xam ne ñoom lañ daan ak ñi nga xam ne ñooy fan yi nga xam ne ñoom lañ daan. non duñ la engagé wala déedéet engagé te ma dëkk ci réew mii. menace ak non amul menace kenn menacé wu ma. engagé wu ma kenn. selbe mi ngi toog ci yaa ngi koy xaar mais yaa ngi xaar ay menaces. xaaruma sax loolu man. dogu naa ci barke laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sama bakken bi yàlla moo ko moom. yaay dama dégg ñu ne da ngay renforcer sa kër sa sécurité. allahu akbar allahu akbar. c'est que yaay dëgg la c'est que yaay benn instant. non xam nga Aba suma doom nga bëgguma ngay wax dégg naa. damaa bëgg nga demee gis naa. non bu la nit ñi yóbbaale nga wax dégg naa ndax da nga nekk ci télé boo xam ne waaw da ngaa nekk ci télé boo xam ne jaami yàlla yi nekk ci àddina bi yëpp dañ koy seetaan voilà man billahi lazi xoolal billahi lazi laa ilaha illa huwa amul benn doomu aadama bu nekk sama kër ku dul sama njaboot billahi lazi laa ilaha illa huwa fi mu ne nii sama doom bu góor laa fa bàyyi ak ay xale yu ndaw samay doom yu mag sama benn doom mi ngi nii ma ànd ak moom ñaar doom la ma yàlla jox Yaasin a ngi noonu ci bunt bi Mouhamed moo nekk ci kër ga ak samay doomi grand frère waaw am ma gardien man yàlla mooy suma gardien moom mi moom bii xaw ma nag keneen waaye man seet benn doom mii surtout ma taar ak Marème bii wallahi azim yàlla laa yaakaar yàlla rek laa gëm moom laa yaakaar waaw léegi loo xalaat ci combat bu ñuy dem nag dimanche ci digganteeg Gris Bordeaux ak Modou Lo kon Gris Bordeaux ak waaw dimanche ñuy bëri dimanche bii di ñëw la yaay xam nga ko nag waaw gisal ko yow yow mën nga ko seet yow dama kii tey waaw da nga woor macha allah Mbaye da nga bëgg laaj yaay Mbaye ay Mbaye balaa ñuy dugg ci beneen dama lay laaj dafa am match bu rëy boo xam dafa am ci réew mi mooy mbalaxmaan ak ñi rappeur yaay loolu yaay mooy fête de la jeunesse yaay damay gis ni làmb bi ñaari mbër rek koy bëri concert lu mu rëy bi benn kuy woye fay nekk mais ma gis nga gis ay bopp yoo xam ni mat nañu 100 macha allah sama cat ak sama catu morom ñoo xam ne ñëpp ay nit la ñoo xam ne dañ leen wax diw ñu daje
ne ñoom dañuy fo am na mbër. am na waykat am na animateur am na ñi seetaan sax ay star lañu yaay ay daanaan lañu. donc loolu ñu nekk ay xale ñu koy foowee xale yu bëgg ko réew mi ñun nit ñi jógee fu nekk ci àdduna di ko seetaan si. faaw nga wax ñu tey rappeurs yi contre mbalaxmaan yi. kan mooy gañe xam nga loolu balaa maa wax dara dama ci gën a sant yàlla ndax loolu mooy jàmm. keroog gis naa Baxaw Baxaw borom la say lu Baxaw la Baye Fall mos naa daje moom barabu Serigne Touba muy rek kaamil taalibe Serigne Touba la loolu moom gis naa ko. xam naa xàmmeewu ma waaye man gis naa ko barabu Serigne Touba et puis nu mu jooyee man daf maa kii daal. daf maa marqué ndax borom xol bu rafet rek moom mooy dem dóoru ma nag xaw ma ko. waaw dóoru ma man si yàlla laay dóoree. comprendre nga mais dafa nekk loo xam ne rafet na loolooy jàmm rek. dëgg la mbalax maa ni ay nitu jàmm lañu. rappeurs yi ay nitu jàmm lañu. non saa su ne rek xam nga salaan gaaw naa jooy trop mais boo ko laalul du meen mi du génn. doomu aadama yow mii tey jii. mën ngaa yenn saa yi mën ngaa tàng jër. waaw yenn saa yi nga def yëfi Baay Faal ah mais buñ la laalul da ngay ree rek ba naan la abaa nga ree. waaw loolu ci kàttanu yàlla match bi su fekkoonte ne jox nga ma ko wax ma ñan ñoo ci gën a mag parce que loolu laay xooli mbër sax damay seet kii moo ëpp kii ak mu waaw ñaar rek laa ciy soxla kenn ki gën a mag ci équipe bi. kenn ki gën a mag ci ay équipe bi ci kattanu yàlla dinaa la woo téléphone ne la ñii ñooy gañ. fii Youssou Ndour moo fi gën a mag ci mbalaxmaan yi ci rappeur yi DJ Awadi moo ci gën a mag. ah DJ Awadi boo demee yaay xoolal ma ko. waaw parce que DJ Awadi dina football ak Awadi. est-ce que Youssou Ndour day football. mooy entraîneur waaye daal bu football Aliou Mbaye Nder kon moo gën a mag. waaw léegi da ngay xool ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir terrain. dinaa génn léegi ma laajte ko. waaw wala ñaari kii yi rek ñaari ñi nga xam ne kenn ku kilifa fële. wala kilifa fee. comme lii nga ne Bougane Gueye ak Youssou Ndour. déedéet xam naa ne Bougane football exemple laa la jox. wax non mën naa waaye li mu mën moo raw football sant na yàlla. sant na yaa ngi jëm ci lamb ñi nga xam moom la xale bi laaj. lamb Gris Bordeaux ak Modou Lo. non yow su ma ko waxee fii dañ may mbéj. léegi bàyyi naa yooyu xam nga bu njëkk ba. li tax jaami yàlla yi doon ma trompé da ngay xaritoog man. ma bëgg la parce que man ku ñëw rek dama lay ubbil sama bopp parce que doomu aadama bu simple la dañuy wax seet dafa bëri histoire wallahi azim aw ma benn problème xale bu ndaw mën na maa yendal fii léegi boo ma laajee ma wax la fekk yow yéene moom ma lu baax nga dem def sa safar waaw nga def sa safar ci wax waaw day am sot sax day am sot la rek mais amul problème ñëpp yéegal naa leen daal toujours ba ñu kii ko ñu ëlbati ko am na ci parfois xam nga man wax dëgg yàlla yi passé sax wallahi su ma sañoon duñ ci wax dañuy wax ci li nga xam ne ndax jàmm daal dama bëgg sénégalais yi may ma bopp bi tranquille conscience bi tranquille may tëdd ak xel mu dal yàlla di ma woon li nga xam ne day jëmale Sénégal kanam rek ñu di ko ñu di ci jitte woon waaw bi jitte woon naa ko ndax bëgguma ñu xam mbaat taal bi daal yaa bëgg wax rek waaw ci kàttanu yàlla xam nga dëgg yàlla loo ma wax du ma ko wax kenn maa fi laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay sedd wax lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doomu aadama non xam nga noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi Selbé beneen léegi Selbé beneen Selbé la nañ ko xool nañ ko xam Selbé bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am ba jaaw ñi dama daggal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko kon léegi ñun bu ma waree wax rek insha allah dinaa wax kon léegi ñun mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci air bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loolu ma noot ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loolu su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm ngay wax dégg naa dama bëgg nga ne ma gis naa bu la nit ñi yóbbaale nga wax dégg naa ndax da nga nekk ci télé boo xam ne waaw dangaa nekk ci télé boo xam ne jaami yàlla yi nekk ci àddina bi yëpp dañ koy seetaan voilà man billahi lazi xoolal billahi lazi laa ilaha illa huwa amul benn doomu aadama bu nekk sama kër ku dul sama njaboot billahi lazi laa ilaha illa huwa fi mu ne nii sama doom bu góor laa fa bàyyi ak ay xale yu ndaw samay doom yu mag sama benn doom mi ngi nii ma ànd ak moom ñaar doom la ma yàlla jox Yaasin a ngi noonu ci buntu bi Mouhamed moo nekk ci kër ga ak samay doomi grand frère
waaw am ma gardien man yàlla mooy suma gardien moom mi moom bii xaw ma nag keneen waaye man Selbé Ndom mii surtout Matar ak Marème bii wallahi azim yàlla laa yaakaar yàlla rek laa gëm moom laa yaakaar waaw léegi loo xalaat ci combat bu ñu dem nag dimanche ci diggante Gris Bordeaux ak Modou Lo kon Gris Bordeaux ak dimanche ñu bëri dimanche bii di ñëw la yaay xam nga ko nag waaw yaa ma ko yow yaa ma yow mën nga ko seet yow dama kii tey waaw tey da nga woor macha allah Mbaye da nga bëgg laa jaay Mbaye ay Mbaye balaa ñuy dugg ci beneen dama lay laaj dafa am match bu rëy boo xam dafa am ci réew mi mooy mbalaxmaan ak ñi rappeur yaay loolu yaay mooy fête de la jeunesse yaay damay gis ni làmb bi ñaari mbër rek koy bëri concert lu mu rëy rëy bi benn kuy woye fay nekk mais nga gis ay bopp yoo xam ni mat nañu 100 macha allah sama cat ak sama catu morom ñoo xam ne ñëpp ay nit la yoo xam ne dañ leen wax diw ñu daje ne ñoom dañuy foo am na mbër am na waykat am na animateur am na ñii seetaan sax ay star lañu yaay ay daanaan lañu donc loolu ñu nekk ay xale ñu koy foofee xale yu bëgg ko réew mi ñu jógee fu nekk ci àdduna di ko seetaan si faaw nga wax ñu tey rappeurs yi contre mbalaxmaan yi kat mooy gañe xam nga loolu balaa maa wax dara dama ci gën a sant yàlla ndax loolu mooy jàmm keroog gis naa baxaw borom la sëy la Baye Fall mos naa daje moom barabu Sëriñ Touba mu yore kaamil taalibe Sëriñ Touba la loolu moom gis naa ko xam naa xàmmeewu ma waaye man gis naa ko barabu Sëriñ Touba et puis nu mu jooyee man daf maa kii daal daf maa marqué ndax borom xol bu rafet rek moom mooy dem dóoruma nag xaw ma ko waaw dóoruma man si yàlla laay dóoree comprendre nga mais dafa nekk loo xam ne rafet na loolooy jàmm rek mbalax maa ni ay nitu jàmm lañu rappeurs yi ay nitu jàmm lañu non saa su ne rek xam nga salaan gaaw naa jooy trop mais boo ko laalul du meen mi du génn doomu aadama yow mii tey jii mën ngaa yenn saa yi mën ngaa tàng jër waaw yenn saa yi nga def yéen bàyyi fàll mais buñ la laalul da ngay ree rek ba naa la abaa nga ree waaw loolu ci kàttanu yàlla match bi su fekkoonte ne jox nga ma ko wax ma ñan ñoo ci gën a mag parce que loolu laay xooli mbër sax damay seet kii moo ëpp kii ak mu waaw ñaar rek laa ciy soxla kenn ki gën a mag ci équipe bi kenn ki gën a mag ci ay équipe bi ci kàttanu yàlla dinaa la woo téléphone ne la ñii ñooy gañ. fii Youssou Ndour moo fi gën a mag ci mbalaxmaan yi ci rappeur yi ci DJ Awadi moo ci gën a mag. DJ Awadi boo demee yaay xoolal ma ko waaw parce que DJ Awadi dina football ak Awadi est-ce que Youssou Ndour day football. mooy entraîneur waaye daal bu football Aliou Mbaye Nder kon moo gën a mag. waaw léegi da ngay xool ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir terrain. dinaa génn léegi ma laajte ko. waaw wala ñaari kii yi rek ñaari ñi nga xam ne kenn ku kilifa fële. wala kilifa fee. comme lii nga ne Bougane Gueye ak Youssou Ndour. déedéet xam naa ne Bougane football exemple laa la jox. wax non mën naa waaye li mu mën moo raw football sant na yàlla. moom sant na yaa ngi dem ci lamb ji nga xam moom la xale bi laaj. lamb Gris Bordeaux ak Modou Lo. non yow su ma ko waxee fii dañ may mbéj. léegi bàyyi naa yooyu xam nga bu njëkk ba. li tax jaami yàlla yi doon ma trompé da ngay xaritoog man. ma bëgg la parce que man ku ñëw rek dama lay ubbil sama bopp parce que doomu aadama bu simple laa dañuy wax seet dafa bëri histoire wallahi azim aw ma benn problème xale bu ndaw mën na maa yendal fii léegi boo ma laajee ma wax la fekk yow yéene moom lu baax nga dem def sa safar waaw nga def sa safar waaw day am sot sax day am sot la rek mais amul problème ñëpp yëngal naa leen daal. toujours ba ñu kii ko ñu ëlbati ko. am na ci parfois. xam nga man wax dëgg yàlla yi passé sax wallahi su ma sañoon duñ ci wax dañuy wax ci li nga xam ne ndax jàmm daal dama bëgg sénégalais yi may ma bopp bi tranquille conscience bi tranquille may tëdd ak xel mu dal yàlla di ma woon li nga xam ne day jóg jëmale Sénégal kanam rek ñu di ci jitte woon waaw bi jitte woon naa ko ndax bëgguma ñu xambaat taal bi daal waaw ci kàttanu yàlla xam nga dëgg yàlla loo ma wax du ma ko wax kenn xam naa fi laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay sel dama wax lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doomu aadama non xam nga noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi Selbé beneen léegi Selbé beneen Selbé la nañ ko xool dañ ko xam
selbe bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am ba jaaw ñu dama dagal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko non léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek incha allah dinaa wax kon léegi ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci heure bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm. donc loolu ñu nekk ay xale ñu koy foowee xale yu bëgg ko réew mi ñu jógee fu nekk ci àdduna di ko seetaan si. faaw nga wax ñu tey rappeurs yi contre mbalaxmaan yi. kan mooy gañe xam nga loolu balaa maa wax dara dama ciy gën a sant yàlla ndax loolu mooy jàmm. keroog gis naa Baxaw Baxaw borom la say lu tudd Baye Fall mos naa daje moom barabu Sëriñ Touba mu yore kaamil. taalibe Sëriñ Touba la loolu moom gis naa ko. xam naa xàmmeewu ma waaye man gis naa ko barabu Sëriñ Touba et puis nu mu jooyee man daf maa kii daal. daf maa marqué ndax borom xol bu rafet rek moom mooy dem dóoru ma nag xaw ma ko. waaw dóoru ma man si yàlla laay dóoree. comprendre nga mais dafa nekk loo xam ne rafet na loolooy jàmm rek. dëgg la mbalax maa ni ay nitu jàmm lañu. rappeurs yi ay nitu jàmm lañu. non saa su ne rek xam nga salaan. gaaw naa jooy trop mais boo ko laalul du meen mi du génn. doomu aadama yow mii tey jii mën ngaa yenn saa yi mën ngaa tàng jër. waaw yenn saa yi nga def yëfi bàyyi fan mais buñ la laalul da ngay ree rek ba naan la abaa nga ree. waaw loolu ci kattanu yàlla match bi su fekkoonte ne jox nga ma ko wax ma ñan ñoo ci gën a mag. parce que loolu laay xooli mbër sax damay seet kii moo ëpp kii ak mu waaw ñaar rek laa ciy soxla. kenn ki gën a mag ci équipe bi kenn ki gën a mag ci ay équipe bi ci kattanu yàlla dinaa la woo téléphone ne la ñii ñooy gañ. fii Youssou Ndour moo fi gën a mag ci mbalaxmaan yi ci rappeur yi DJ Awadi moo ci gën a mag. DJ Awadi boo demee yaay xoolal ma ko. waaw parce que DJ Awadi dina football ak Awadi. est-ce que Youssou Ndour day football. mooy entraîneur waaye daal bu football Aliou Mbaye Nder kon moo gën a mag. waaw léegi da ngay xool ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir terrain. dinaa génn léegi ma laajte ko. waaw wala ñaari kii yi rek ñaari ñi nga xam ne kenn ku kilifa fële. wala kilifa fee. comme lii nga ne Bougane Gueye ak Youssou Ndour. déedéet xam naa ne Bougane football exemple laa la jox. wax non mën naa waaye li mu mën moo raw football sant na yàlla. moom sant na yaa ngi jëm ci lamb ñi nga xam moom la xale bi laaj. lamb Gris Bordeaux ak Modou Lo. non yow su ma ko waxee fii dañ may mbéj. léegi bàyyi naa yooyu xam nga bu njëkk ba. li tax jaami yàlla yi doon ma trompé da ngay xaritoog man. ma bëgg la parce que man ku ñëw rek dama lay ubbil sama bopp parce que doomu aadama bu simple laa. dañuy wax seen dafa bëri histoire wallahi azim aw ma benn problème xale bu ndaw mën na maa yendal fii léegi boo ma laajee ma wax la. fekk yow yéene moom lu baax nga dem def sa safar waaw nga def sa safar waaw day am sot sax day am sot la rek mais amul problème ñëpp ñaanal naa leen daal. toujours ba ñu kii ko ñu ëlbati ko. xam nga man wax dëgg yàlla yi passé sax wallahi su ma sañoon duñ ci wax dañuy wax ci li nga xam ne ndax jàmm daal dama bëgg sénégalais yi may ma bopp bi tranquille conscience bi tranquille may tëdd ak xel mu dal yàlla di ma woon li nga xam ne day jóg jëmale Sénégal kanam rek ñu di ci jitte woon waaw bi jitte woon naa ko ndax bëgguma ñu xam mbaat taal bi daal waaw ci kàttanu yàlla xam nga dëgg yàlla loo ma wax du ma ko wax kenn naa fi laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay sedd ndox lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doomu aadama non xam nga noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi selbe beneen selbe la nañ ko xool nañ ko xam selbe bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am ba jaaw ñu dama dagal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko non léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek incha allah dinaa wax kon léegi ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci heure bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm kii ak mu waaw ñaar rek laa ciy soxla kenn ki gën a mag ci équipe bi kenn ki gën a mag ci ay équipe bi ci kattanu yàlla dinaa la woo téléphone ne la ñii ñooy gañ. fii Youssou Ndour moo fi gën a mag ci mbalaxmaan yi ci rappeur yi
DJ Awadi moo ci gën a mag. ah DJ Awadi boo demee yaay xoolal ma ko. waaw parce que DJ Awadi dina football ak Awadi. est-ce que Youssou day football. mooy entraîneur waaye daal bu football Aliou Mbaye Nder kon moo gën a mag. waaw léegi da ngay xool ñi nga xam ne ñooy dugg ci biir terrain. dinaa génn léegi ma laajte ko. waaw wala ñaari kii yi rek ñaari ñi nga xam ne kenn ku kilifa fële. wala kilifa fee. comme lii nga ne Bougane Gueye ak Youssou Ndour. déedéet xam naa ne Bougane football exemple laa la jox. wax non mën naa waaye li mu mën moo raw football sant na yàlla. moom sant na yaa ngi jëm ci lamb ñi nga xam moom la xale bi laaj. lamb Gris Bordeaux ak Modou Lo. non yow su ma ko waxee fii dañ may mbéj. léegi bàyyi naa yooyu xam nga bu njëkk ba. li tax jaami yàlla yi doon ma trompé da ngay xaritoog man. ma bëgg la parce que man ku ñëw rek dama lay ubbil sama bopp parce que doomu aadama bu simple laa. dañuy wax seet dafa bëri histoire wallahi azim aw ma benn problème xale bu ndaw mën na maa yendal fii léegi boo ma laajee ma wax la. fekk yow yéene moom ma lu baax nga dem def sa safar waaw nga def sa safar waaw day am sot sax day am sot la rek mais amul problème ñëpp yéegal naa leen daal toujours ba ñu kii ko ñu ëlbati ko xam nga man wax dëgg yàlla yi passé sax wallahi su ma sañoon duñ ci wax dañuy wax ci li nga xam ne ndax jàmm daal dama bëgg sénégalais yi may ma bopp bi tranquille conscience bi tranquille may tëdd ak xel mu dal yàlla di ma woon li nga xam ne day jóg jëmale Sénégal kanam rek ñu di ko ñu di ci jitte woon waaw bi jitte woon naa ko ndax bëgguma ñu xam mbaat taal bi daal waaw ci kàttanu yàlla xam nga dëgg yàlla loo ma wax du ma ko wax kenn maa fi laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay seen wax lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doomu aadama non xam nga noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi Selbé beneen léegi Selbé beneen Selbé la nañ ko xool nañ ko xam Selbé bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am bejjaaw ñu dama daggal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko waaw léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek insha allah dinaa wax dina wax kon léegi ñun mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci air bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loolu ma nopp ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loolu su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm léegi bàyyi naa yooyu xam nga bu njëkk ba li tax jaami yàlla yi doon ma trompé da ngay xaritoog man ma bëgg la parce que man ku ñëw rek dama lay ubbil sama bopp parce que doomu aadama bu simple laa dañuy wax seet dafa bëri histoire wallahi azim aw ma benn problème xale bu ndaw mën na maa yendal fii léegi boo ma laajee ma wax la fekk yow yéene moom ma lu baax nga dem def sa safar waaw nga def sa safar waaw day am sot sax day am sot la rek mais amul problème ñëpp yéegal naa leen daal toujours ba ñu kii ko ñu ëlbati ko xam nga man wax dëgg yàlla yi passé sax wallahi su ma sañoon duñ ci wax dañuy wax ci li nga xam ne ndax jàmm daal dama bëgg sénégalais yi may ma bopp bi tranquille conscience bi tranquille may tëdd ak xel mu dal yàlla di ma woon li nga xam ne day jóg jëmale Sénégal kanam rek ñu di ci jitte woon waaw bi jitte woon naa ko ndax bëgguma ñu xam mbaat taal bi daal waaw ci kàttanu yàlla xam nga dëgg yàlla loo ma wax du ma ko wax kenn maa fi laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay seen wax lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doomu aadama non xam nga noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi Selbé beneen Selbé la nañ ko xool nañ ko xam Selbé bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am bejjaaw ñu dama daggal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko waaw léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek insha allah dinaa wax dina wax kon léegi ñun mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci air bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loolu ma nopp ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loolu su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm wax dëgg yàlla yi passé sax wallahi su ma sañoon duñ ci wax dañuy wax ci li nga xam ne ndax jàmm daal dama bëgg sénégalais yi may ma bopp bi tranquille conscience bi tranquille
may tëdd ak xel mu dal. yàlla di ma woon li nga xam ne day jóg jëmale Sénégal kanam rek ñu di ko ñu di ci jitte woon waaw bi jitte woon naa ko ndax bëgguma ñu xam mbaat taal bi daal yow gis nga ba pare waaw ci kàttanu yàlla xam nga dëgg yàlla loo ma wax du ma ko wax kenn naa fi laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay sel wax lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doomu aadama non xam nga noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi Selbé beneen léegi Selbé beneen Selbé la nañ ko xool nañ ko xam Selbé bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am ba jaaw ñi dama daggal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko waaw léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek incha allah dinaa wax dina wax kon léegi ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci heure bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm yàlla xam nga man amal ci man dëgg yàlla loo ma wax du ma ko wax kenn naa fi laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay sel wax lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doomu aadama non xam nga noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi Selbé léegi Selbé beneen Selbé la nañ ko xool nañ ko xam Selbé bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am ba jaaw ñi dama daggal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko waaw léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek incha allah dinaa wax dina wax kon léegi ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci heure bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm léegi Selbé beneen Selbé la nañ ko xool nañ ko xam Selbé bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nanga wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll ni man am ba jaaw ñi dama daggal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko waaw léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek incha allah dinaa wax dina wax kon léegi ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci heure bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm jaaw ñi dama daggal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko waaw léegi waaw kon léegi ñun bu ma waree wax rek incha allah dinaa wax dina wax kon léegi ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci heure bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ni waaw ça dépend rek ci heure bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm climat bi rek buñ ma wax loo rek ma wax suñ ma wax loowul ma noppi ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loo su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm